yàlla màgg na yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii te di sant yàlla bu baax ci subateel gu ñu may tey jii ñu mën a amaat dund ànd ak wér-gu-yaram bu baax. yàlla dafay kuy sàmm kóllëre. kàddu gi nee na moom mi ñu woo dina ànd ak ñun ba ca cappaandaw ga, waaye moom tamit taxaw na ngir wooñu ngir ñu mën a bokk ci nguuru doomam gi di Yeesu Kirist. mbokk yi gannaaw ba ñu jeexalee suñu ponk mucc niñ ko gisee woon démb, maanaam yàlla mbëggeel moom ci boppam ndax mën naa soofantal ci li nga xamante ni ñun ay bàkkaarkat lañ, ci li ñu doon ay bàkkaarkat, ndax yàlla mën naa soofantal loolu? tontu bi ñu gisoon moo nekkoon déedéet, ndaxte yàlla dafay ku fees ak mbëggeel, timit yéex a mer ak mbaaxaayam, waaye te ki nga xamante dafay daan, waaye tamit ki nga xamante du denc dara ci ki nga xamante ni maanaam yelloowu dara, waaye tamit du àtte ki nga xamante ni def na dara, maanaam ni ki koo xam ne defu dara. mbokk yi, kon tey jii dañuy fas yéene gis benn ponk bu am solo. gannaaw gi ñu fas yéene dugg ci ponk bu ñuy wax ci Yeesu Kirist. maanaam nit ñu njëkk ñi nga xamante ñoom ñoo nekkoon ca toolu àjjana ba dañoo ragaloon, gannaaw bi ñu bàkkaaree ragal a taxaw ci kanamu yàlla, waaye yàlla ci mbëggeelam ci boppam moom moo leen seet ngir wax ak ñoom. gannaaw ñoom dañoo ragaloon ñëw ci tawaay yàlla, waaye yàlla wër leen ci mbëggeelam ngir fas yéene wax ak ñoom. waaye yàlla ne leen bàkkaar dañ ko war a daan, waaye tamit ci noonu ci waxtu boobu mu daal leen jox xibaar bu nga xam ne dafay indi yaakaar, waaye tamit li nga xamante moom mooy dee ak mettit ak li nga xamante moom mooy coono warutoon a nekk li nga xamante ni moom mooy kàddu gu mujj. déedéet, yaakaar amoon na. maanaam waruñoon a dund ñi ki ñoo xamante dañoo xaddi, waaye yàlla ci boppam daf leen a diggoon que benn bis dina am ki nga xamante ni moom moo ñëw ci kaw suuf si, waaye tamit dina am ndam ci ndam lu rëy lu yéeme ci li nga xamante moom mooy bàkkaar ak ci dee. kon mbokk yi, loolu la yàlla diggoon ñi nga xamante ñoom ñoo ñëw. waaye tamit ci loolu leneen li nga xamante ni ci moom la ñu ràññee, ci li nga xamante moom lay bëgg a wax, ci li nga xamante ni moom mooy melokaan ak nit ki nga xamante moom la yàlla digge woon ni ki yónnee ko, kooku moo nekkoon Yeesu Kirist. Yeesu moo nekkoon nit ki nga xamante moo war na ñëw ngir indi li nga xamante moom mooy mbaalum bàkkaar, waaye tamit indi jàmm, waaye tamit moo war a ñëw nekk ki nga xamante moom mooy dundal suñu booloo ak yàlla mi nga xam ne dafa yàqoon, maanaam ak nit ñi nga xamante ni dañoo sànk woon ci kanamu yàlla. mbokk yi, maanaam nañu jàng bu baax, bàyyi xel bu baax li nga xamante ni moom mooy nettali Yeesu Kirist, et di ngeen gis ci li nga xamante ni moom mi nga xam ne mënuñu koo natt ci melokaanu Yeesu Kirist, maanaam fii ci àdduna si nga xamante moom lañ nekk, waaye tamit ngir teg ko nit ki nga xamante ni mooy nit ku gën a yéeme te musuta nekk nit ki nga xamante ni ku am la, wala ñu mën a gis koo xamante ni noonu la mel. kon tey jii suñu laaj mooy, kan mooy Yeesu Kirist ci yow? maanaam Yeesu Kirist moom mooy doomu yàlla ji nga xamante dafay sax ba faw. kon ngir yow kan mooy Yeesu Kirist tey jii bu ñu la laajoon baat boobu? ndax Yeesu Kirist mooy ki yàlla digge woon ngir ñëw ngir wéral la, ngir indi la yaakaar, waaye indi la xibaar bu baax bi, waaye tamit ngir ñëw soppi li nga xamante ni mooy li nga xamante ni yaa ngi doon dox ci yoon boobu jëm ci dee gi nga xam ne da ngay sànku ak yàlla ba faw. Yeesu Kirist dafa ñëw ngir xamale ne yaakaar am na, mën ngaa soppeeku, waaye tamit yoon boobu mën naa fomm, waaye ci kaw nga wékk sa yaakaar ak sa moom. Yeesu Kirist mooy doomu yàlla ji. te it loolu la kàddu gu wax ci Luk saar 3:22. mu ne noonu xel mu sell mi daal di wàcc ci moom yor jëmu pitax, te baat bu jógee asamaan jib ne, yaa di sama doom ji ma bëgg, ci yow laa amee bànneex. mbokki lii seede la bu jógee ci asamaan
jaarale ko ci kàttanu xelum yàlla muy xel bu sell mi di seede Yeesu Kirist ne yaa di sama doom ji ma bëgg waaw yaa di sama doom ji nga xamante ni yow laa bëgg yaa di sama doom ji ma bëgg ci yow laa amee bànneex mbokki lii seede la kon yàlla nee na lépp li nga xam moo ko indi mbégte ak jàmm mu ngi ci Yeesu Kirist def na ko ngir di mën a delluwaat ci Yeesu Kirist mu ngi ci aaju na ngir mu gëm ci moom mbokk yi kon Yeesu Kirist mooy almasi bi la mën a musal mooy doom yàlla ji ñëw ngir indi yaakaar mbokk yi ne la yàlla barkeel sàmm la wéy di gëstu ngir dem abonné mbokk yi jërëjëf ba beneen yoon